du mën na law ba fajar donc nag wala xam ne soxla naa massage. ñi ci war a wax duñ ci wax de. mais yow boy da nga saf de. Combien il te faut pour passer la nuit avec toi? mais caga ji dëkk ñoo ñii. Depuis combien de temps laaloo ma? lii suñuy doom di ko seetaan ak suñu ay rakk kilifa yi toog ci kër yi kenn waxul. bi ma la gisee ba tey maa ngi baax te soo ma sottiwul ndox dinaa tàkk coppet. di nga tàkk jëppet mais yéen a ngi taal réew mi. yombal fi ak mbon ak cagatu ak heure boo sentiree am góor xaaroo ba am jëkkër yéen su fekkee nii ngeen bëgg di dundee. dund leen ko en privé te bu leen ko partager sénégalais yi réew bu ci ne la ñuy joué dañuy jéem a xool la baax ca seen réew wane ko waaye yéen da ngeen a xool li gën a bon ci réew mi te nekkoon sutura nag ci biir néeg yi yéen ngeen joué ko pour que ki majeuragul sax bu ko gisee yaakaar ni lii war na ko mën a jëfe. kan moom lii. ya istérine silip ba nit ñi di am ak mbañ rus daawuñu ko weer sax ci ëtt ba di ko wane ci télévision naan ko moom lii. dama bëgg nga xam ne je suis prête à tout. yombal ak cagatu ba tey série boo xam ni noo mën a joxee sa bopp nu ñu la mën a tëddee waaye yow mi am jëkkër itam sañ ngaa dem wuti far. fi mu toll nii guddi gu neex laa ko dig. wax bu salte ba ci ay image yéen a jël raw gàddu gi. ah bañ xale bu góor boo jantal ay bëtam mooy pàtte doo ma ko buux. man duma sa macro katan. pas macro sax mais am na courtier. courtier yu góor bari na. di la wutal ay caga. waaw caga bu góor indil la ko. di la wutal itam caga bu jigéen di la ko indil. du ma am jël guux si leer gu mu yore sax. ñii moom taatu neen dung moo leen dese. def nañ fi ay serviette def fi ay nuisette def fi ay cité yi kese. taatu neen moo ci des. yàlla moo dogal man xale yu góor yi waxuma dara si ñoom bëgg nañ fowum taat bëgg nañ ay yëf te man yooyu nekkuma ci. waaw xam naa nga ànd ak paa yi gone-gonelu paa yi gone-gonelu comme Diop Isaac mi ëmbaloon Jayna mi nga xam ni majeuragul woon ci prix bu ñee mag mën naa bàyyi cim réew du mag ma saay-saay te naa fi. man loolu bokkuma ci de. waaye wuyu ko ci ngeen di dox seen dara marché tout. waaye gannaaw bokkuma ci loolu waaye yow tamit man lu may doy yokk kàttan man ma naturel. léegi xam nga lan moo ci desoon te ñu rusoon ko dugg ci salle de musculation yi du doxaan xale yu góor yi. am na moo mel de gis nga biceps yi. am na ci jéeg ji yor seen jëkkër di xool xale yi entraîné. en plus Ñilaan ak Mbayang ñoo ngi may coaché di ma jox ay cours yu baax bébé lu mu lay waajal bu yeboo nga dugg salle dégg nga. kii de moom moo yore ubbil mbarka njaay gi di ubbil gaa yi ñuy dóor. Ousmane warul sa genre bi. genre si lan moo nekk si man góor rek la de su ma ko ubbilee mu dóor. koo ci ubbil mu dóor du ma ko fekkee maam ñaanal wala Macky kan moo ci ñaan ci yéen ñaar. bismillahi rahmaani rahim. waaw waaw nawetub jàmm ak salaam. corona dégage. alhamdulilahi rabbil alamin. sukkuran lakka mooy jërëjëf gars yi nee na woon mënoo ko. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mustaqim. Macky kii yow man kat damaa xamul fan nga toll da nga avancé wala da ngaa arrière. dinaa Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gars yi baal leen ma de.